Baye Niass daf ma wax ne ma. Sonko dafa ko bañ diggante parti. man mënuma def parti. bañ Sonko daal diggante parti. Sonko di def parti man naka jëkk Sonko laa wax naa ko. fu ko bañ ñëpp xam nañ ko. diggante parti. sama parti. ay amul loo fi wax patriotique la. dafay dugg ci patriotisme bi rek mu gën a am doole. amul loo fi waxul Sonko. ma ne ko loolu yéen la seen génération. amul loo waxul Sonko. à 80 ans. amul loo fi waxul Sonko. lu may def. yooyu at yi du ma ko def. amul loo kër waxul gi Sonko. nag amul loo waxul Sonko. kër gii ñu nekk. amul loo ko waxut. amul loo ko waxut. dafa am benn pilier bu mu taxaw. amul loo waxul Sonko amul loo ko waxut. adduna gudd tànk gudd la. buñ àndee ci yow dëgg ak yow dëgg karim yàlla mooy buur de. buñ àndee ak yow dëgg la te bañ leen ne waaw ñëpp déet lañ la wax. kon nag gannaaw bu ma doon ndokkeelee waaye nit ko ne li ngay ñaan yàlla mooy sa doom man la. sama doomama man je suis d'accord waaye nag ñëw ma yaaj ba ma ca tolloo def naa la ma tolloo te mooy def luñ la jàppee tëj la yow loolu def luñ la ko xam nga loolu façon fayowil la man nag bind naa ko wax naa ko xam naa amoo jotu dégg ko mais man dama ne si Sonko échoue le Sénégal fera un retard de 500 ans. danañu romb Amari Ngoone Sabel dañu nekk ay petit état yu tàqali ko Sénégal ñu dootuñ ànd. parce que kenn moo leen mos a unir ànd ak ñoom ñu gëm ko te caaxaanul fenul waga jaanewul yow boo échoué ñun ñëpp échoué. man de boo wisee bu ma amuloon bàmmeel sax dem gasal soo ko waaw parce que kon defatuma fi dara te googu gàcce bëgguma koo dund te xam nga ndax ma xam naa la dërëm wax naa la ngir dërëm wala déet fi ne bi nga àggee ci dossier bi xam nga ndax man ñi daan sàcc wala ñi daan sàcc la ndax man bokk naa carte du ma ca mos a bokk Ablaye Wade dajale na gaay bi ne leen lu ngeen di def lu amul yoon nëbbu leen ko Ahmed Niass ndax daf leen di weer loolu mooy sama bàkk léegi nag ñun bu ñoo jël sa temps mais danañ la wax ne la kër gii li mu soxla mooy loolu américain yi di wax discrimination positive ñëpp dañ leen fee bàyyi tous les régimes depuis Senghor ba fii ñu toll kenn mësu fee def lu am fayda kër gii ñuy xalifa bi ne ñu di fi dalal gan bi man mii maa ko jënd jox ko xilaafa gi ku nekk ci xalifa boo jëlee toog dootul nekk kii dëkk fii naa ne non na nekk benn résidence fixe maa ko joxe kër gii sama doom wax porte-parole bi Ahmed wax itam maa ngi terrain 900 mètres carrés mi ngi nii. macha allah mën naa leen koo jox ñu def ko. macha allah yéen seen gars yi rek buñ ko taxawalee mu taxaw. waaw kon nag li am importance mooy ma xaw a la xàll wala dëkk fii nag li fi nekk mooy jigéen fii quartier bii ñàkk añ am na fi ñàkk añ wala damay fen am na wala amul am na fi de ñi fi taxawal benn waañu Alaaji Abdoulaye depuis ay at danay jox par jour 1000 personnes ñu lekk ci li may am ak ci laa koy jox añ boobu ci lañ lay jox ba nga xam ñu amul luñ añee li ñu añee dal la ñu xam ne yow c'est le président du peuple man de ñaan naa yàlla yéenay réew mi ci yow ma fekkee ko nga nekk président ba gën a mën a doxal parce que xam naa lan mooy institution yi xam naa lan mooy constitution yi xam naa les goulots d'étranglement yooyu yëpp xam naa ko boo gisee yaa ngi am 2 ans mosuma laa jéem mënoon naa oo ji jaay ne ko wala waxal sama doom nangam mais boo ko defee yàqal la liggéeyu réew mi déedéet yow sax naa la gën a réew mi fooy foofu moom mere la mais na réew mi am na amal résultat rek di nga boo amee résultat danaa ci am ku dul man dana ci am fii ñàkk lekk am na fi
ñàkk a wér mën a faju am na fi fii da ngay ñoo xam ne dañuy wér dañuy feebar te hôpitaux yi day saturé clinique privée yi mënuñ faa dem sëriñ bu mii bu amee lu ñu liggéeyal Pastef fii ci Kaolack moom mii la Pastef yi de forme la mais sëriñ sax taweewul ci jox nit ak sama doom la dama ne taweewul pour maye nii ña bay nañu naan moo mën a may mais nag seetaan luy yàqu loolu mën na ci milliard ay ñuy suuf surtout ndox ñu xiif ñu mën ta faju ñu def leneen mën naa miraas boo xam ne waaw kon nag ñu xam ne en kay parce que li am importance bés bu nekkee benn bés ci at mi da nga teg wax da ngay war a wax bu paree nga noppi waaye boo toogee ba wax passé nga ne ma yëgoon wax naa ne man Dakar laa jóge mais de yoon wi des na ndax Medina Baye bi nga jóge Xalifa Maax sama rakk ma bokk ndey ak Baye moo jot taawam Baye Maax sama ñaari rakk nga fay sëy mu amee nii ak Xadi mu nga nee toog nga xam ne moom itam sëriñ Makki mu bàyyi nga xam ne ci rakk yi xale bi lañ bokk mooy borom këram maa yi Siise porte parole sama rakk mbokk léegi bàyyi moo jur jabaram kooku mën naa la faa teeru non escalité Touba mën naa la faa teeru non escalité ak feneen fu bare fenn rek nga ma mën a teeroo mooy kër Alaaji Rawaan ba waaye kon nag wax ma le premier ministre surtout Alaaji Rawaan di sama doom na nga yegg ci sama tay ba ñeseen ñàgg ñeseen ndax foofu lay gàmmoo man ndax ñeseen yi mënta ñëw Kaolack foofu la ñuy gàmmoo si moo xam tey la moo xam suba la moo xam beneen bis bëgg naa it buy benn nag it nañ koy indi kii nagu sow ko non laa wax ak kay ndax ñeneen sëriñ mba mbub mi sax dama yoon nag te yaa ma ko gën a jege kon nag loolu bu ma ko waxee di la waxal ne xalifa bi yàgg na laa ñaanal yàgg naa jël ay risque am na yoo xam ne ñun duñ yàmbat duñ ko wax mais am na benn somme bu takku boo xam ne indi nañ ko ba fii ñoo ko doon liggéey am na ci ñoo xam ne Sénégal yi ñoo liggéey du ma tudd ay tur am na ci ñoo xam ne ay am ñu ñëw fii 100 millions ñu ne ko 100 millions yi la waxoon mi ngi nii waaye Sonko bu mu fi ñëwati wax dëgg ñoom dama leen ne ma dugg ci biir génnaat am na ci xale yi ñoo xam ne macha allah ca lañ toll ñu ñëw pour di seetlu ko ne ko mu ne leen man wor lu muy mayee duma ko am fii kër Khalifa Niass la Sonko la muy def man maa ko njëkk a def jàpp nañ ma ngir loolu kon moom bu ca nekkee damay jàpp ne man bu ma tolloon ni moom dama cay topp rek du ma jël benn dërëm soxlaatuma seen dërëm wax yoo xam ne tabaarakallah kon nag li am solo mooy olof nee nañu du yàpp yëpp meloon ni res kon vaaka du ca aw yoon fii bu dee Sénégal benn xar la fii pour yow res wi la loolu la neex nga ciy def amul kenn ku lay wax noonu bu amoon ku lay wax noonu man mi lay doon te dama koy wax bindu ko donc ma ko waxee ñëpp dégg ko waaye man bu dee damay wax ñëpp dégg ko xanaa damay wax luy jëriñ yow ku la wax ku wax daf la nga wax lépp pour lu jëriñ réew mi waaye du loo xam ne dañ la koy wax pour lu la neex lan la ñu ci yow man rool sa fi ñëwee te xamul lu rool sa di jar te xam nga ne sàcc ma fenn xanaa ko am oto milliard xanaa soxla yi nga xam ne yooyu la président mën a may ay 1 million yooyu li am solo mooy yow ci sa bopp yaay la valeur intrinsèque l'oiseau rare le président recherché celui que l'Afrique waaw yow macha Allah
Excellent.